fukki at ginnaaw bu nu sampee ci réew mi acte 3 de la décentralisation bés bi le jour nee na mbir mi nag am na avancement dëgg waaye daal am na loo xam ne falaa budd fa ñu jubbandikoo mënta ñàkk de yëglekaay groupe immédiat bi ne bu dee am na ay communes yoo xam ne ko ñu ngay daj coono dëgg laa lay wax nii am nañ tamit ay département ci biir réew mi lottu nañu loof nañu ndax mënatuñu dem mënatuñu dikk ndax lépp taxaw lii maître Oumar Youm jëwriñ gu ñu dénkoon wàllu collectivité territoriale ci réewum Sénégal ci bés bi le jour ne gouvernance de proximité dëgg mooy acte 3 de la décentralisation ndax moo nekkoon ci xolub yeesal gi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall indi woon na ko fii ci réew mi daal di Sénégal bés bi le jour ne mbaaru azono bi daal day bëgg tukki ca Fass Boy ndax waxtu yi waa dëkk ba ne ci guddi gu bët setagul dëgg lañu nekk ay guddi yu lëndëm lool ginnaaw seen doom yi dee ci géej gi ay waay li tamit mbaa jàmm la yëglekaay bi ne gën gaa néew koy juróom-benn fukki nit ñoo ñàkk seen bakkan laa lay wax ni ci gaal gi bàyyeekoon Fass Boy te ñu wàllu ko ci waaxu Cap-Vert yi te bu nu sukkandikoo ci bataaxalu OIM nee nañu nag gën gaa néew juróom-benn fukki nit ak ñett ñoo ñàkk seen bakkan laa lay wax ni ci géej gi ginnaaw gaal gu jugoon Fass Boy te ñu wàllu ko ca Cap-Vert fanweer ak juróom-ñetti nit ñoo ci rëcc bokk na ci ñeenti tuut tànk yoo xam ne fukki at ak ñaar jàpp fukki at ak ñeent la ñu amee yëglekaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg Pape Gueye kenn la ci ñoom ca Fass Boy nag mer na lool laa lay wax ni ndaxte nee na état bu Sénégal na ci boppam laa lay wax ni moo deful dara ba dara booloo jeex ngir jàppale leen ngi seen doomi daal benn mën a feeñ ñaar itam ñu des daal ci dëkk bi lii le temps mooy démb daal seddul mukk ca Fass Boy ginnaaw juróom benn nit yu ñàkk seen bakkan ci géej gi laa lay wax ni yëglekaay bi ne gaay ka ñoo jël seen mer becc ko ci mbedd mi taal CM bi taal marché bi ak i bërëbu jaaykaay yu bëri yoo xam ne démb nag gendarmerie bu tawoon nag daa mujjee débordé boo woo renfort laa lay wax nii mu ngi ñaaw de sur korjene nga yëg nga ñàkk yëg kay mbëkk mi ci réew mi ba tey daal amul tànk gannaaw déedéet ndax tey la wàllu gën a ay laa lay wax nii le korjene Fass Boy kay waxtu wi ci dëgg la ñu nekk te bu weesoo gaal ba ñu wàllu woon ca Cap-Vert mu def juróom benn fukki ci ñàkk seen bakkan am na beneen gaal gu bàyyi ko Fass Boy te ñoom gaay ñoo ngi leen wàlloo ca Maroc ca Dakhla lii voxsol ne fii kay ñooy xaar seenim néew Fass Boy daal waxtu ñu nga jooy daal te noppeegunu ginnaaw seen doom yi dee ci mbëkk mi ci géej gi libération ne bi gaay yi wàllu gaal gi am na ñaari nit yu ci ñàkk seen bakkan ba noppi laa lay wax ni juróom-ñetti nit yu faatu woon réer mër gis nañ leen te ñu bëri ñu faatu woon ci Barça mbaa Barsak bi ci géej gi leen sànni ay waay lii tamit mbaa jàmm la laas ne ginnaaw ndaw yi ñàkk seen bakkan ci mbëkk ma looloo tax nag démb Fass Boy daal ñoom ñëpp a mer rajaxe lépp taal lépp laa lay wax bàyyi wu ñu dara seen bi yoon la turbine ne waxtu yi kay ndawu Sénégal seen bopp nag ñoo jàkk jaaxle ba noppi daal état bu Sénégal bàyyi leen ak seen bopp yëgle kaay bi ne ndawu Sénégal yi kay waxtu wi ci guddi gu bër Sénégal dëgg la ñu nekk ndax bëgg nañoo xëy amuñu xëy ba noppi dëkkee coono goo xam ne kenn mënu la ko nettali lii tax ba ñoom ndaw yi ne dañuy jël gaalu locco yi dëkku géej gi tayle seen bakkan am mbaa dee yëgle kaay bi ne ndaw réew mi kay nee nañu fii duñu fi toog ndax duñu takk duñu tekki fii duñu fi toog di gis ay gàcce ak ay soxla yoo xam ne duñ ko faj mukk laa lay wax nii yëgle kaay groupe des médias bi ne lii tax ndaw yi jël mbëkk mi tayle seen bakkan ak seen ëllëg doy na war li doy waar kay ba yegg ci lool bés bi le jour nee na mooy mbiru Mama Koundoul mi ñu gis waaye li leer ba leer daal mooy bañ koy gis daal kenn gis kook doomam ji yëgle kaay bi ne Mama Koundoul kay dafa ëmb ba dis ba yegg ci waxtoom jamono jooju kon la réer fukki fan ak ñeent ci weeru ut gi te ba muy feeñ gisuñu ëmb gisuñu doom turbine yéene kaay ne am na nag ñaari nit yoo xam ne jàpp nañu seen loxo génnu ci mbiri ñu ngi ne tegee loxo ca Sangalkam enquête ne li jaaxal ñëpp kay mooy doomu Mama Koundoul bi daal fan la nekk te bu na sukkandiku ci kàddoom nee na gaay ko agressé kidnappé ko ñoo yóbbu doomam ji ba noppi bàyyi ko ci yoonu Castor yi yëgle kaay bi ne Mama Koundoul nag waxtu mu ngi ci garde à vue fii ak nag ñu indi leeral dëgg ci coow li nga xamante ne daal jol na ci kawam l'observateur ne Mama Koundoul kay day texeel ak i dóor ndax tey bi nee na moom Mama Koundoul mësta ëmb Rachid Dolly kenn mësu ko kidnappé libération ne Mama Koundoul kay en tout cas la mu wax enquête kat yi lépp maa leen ko wax ba mu jeex takk laa lay wax ni ndax tey bi nee na moom Mama Koundoul nee na dañ ko enlevé te ñeenti ponkal yu nekk ci benn kat bu ñuul daal lu ji njaag daal nee na ñooma te ñu ngi ko kidnappé ci rond point gàddaay juróom-ñetti waxtu ci suba ci bi muy doxantu ci ay kàddoom ba tey moom Mama Koundoul ci libération ne gars yi nag ci benn kër bu ñuy tabax tey noppeegul lañu ko yóbbu fa la wasi ne doom bu jigéen te doom bi nag agresseur yi daal ñoo ko yóbbu ba noppi dem bàyyi ko ci yoonu Castor bi fa tolloog Senelec bi yëglekaay bi ne en tout cas ba bi ci guddi nag amul kenn koo xam ne jàpp nañ la ci coowal Mama Koundoul gi comme ni xibaar bi di wasaaroo waxtu wi ci réewum Sénégal yëglekaay bi ne en tout cas ay mbiram moom Mama Koundoul daal lëndëm na lool te bëri te waxtu wi mu ngi ci l'hôpital bi ngir ñu xool dëgg coow li jole ci kawam ndax daa ëmb am déet ak wasinam bi daal naka la demee ginnaaw ay mbiram moom Mama Koundoul les ko moom ma nga ca mbiru Fallou Ndiaye di guneeg juróomet bi ñu faat ca Sam Notaire ca Guédiawaye les ko ne enquête wi ci ubbi la mu xam ne njëkk mooy yaay judle bi ñu tumal naan moo ko rey du ci dara ndax enquête en tout cas seet na ko wicci laa lay wax l'observateur ne tout tànk bi ñu leen di woon kay ca Guédiawaye ñi ngi ciy déglu waxtu wi daal bëri nañu suur soi ne maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko nag waxtu wi boo sàgg na ci réanimation la jëm ndax ma Ousmane Sonko mu nga gën a loof wér-gu-yaramam di gën a sudante laa lay wax nii bés bi le jour ne nga yëg nga ñàkk yëg moom maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko génne nañ ko ci liste électorale yi te jébal nañ ko bataaxal bi koy findeel lii vox bi ne 24 ak waa FRAPP daal door nañu opération perte seen bëgg-bëgg dëgg moo ñuy teg loxo Ousmane Sonko ak détenu politique yi ñu jàpp ci kaso bi yëpp laa lay wax nii ba noppi deltu ginnaaw ci mesure gu ñu jël tas
parti Pastef bi li daal mooy bëgg-bëgg waa F24 ak waa Frapp France dégage yëgle kaay bi ne ñoom gaay nag nee na ñu koy dàq ñu amal ay manifestation ci Dakar capitale bu Sénégal ak juróomi département ci réewum Sénégal bés bi la journée gaay kay samedi gi ñu dëgmal danañu amal marche wu rëy ci Dakar capitale bu Sénégal ngir seen saaku tey fii seen bëgg-bëgg gi yëpp mën a antu yëgle kaay groupe immédiat bi ne waxtu woowu nag les amazones APR u Podor nag nee nañu tànn nañu Abdoulaye Daouda Diallo ngir mu doon seen mbër ci élection présidentielle 2024 yi te ci loolu nag la ñuy xaar njiitu réew mi Macky Sall ndaxte Abi Sidi Ba ki naataangoom nee nañu Abdoulaye Daouda Diallo mooy profil bi gën ci coalition Benno Bokk Yaakaar ngir diriger ko ngir ñu am ndam lu rëy ci élection 2024 yi ndaxte ñoom amazonu APR yi nee nañu Abdoulaye Daouda Diallo ku sincère la ku loyal rax ci dolli engagement am ci kanamu njiitu réew mi Macky Sall dee su ko laam-laame mukk laa lay wax nii ñoom ndawi Podor yi daal yemu ca ndax nag ñoo ngay dankaafu dëgg ginnaaw gaay yi nga xam ne ñoo ngay jël ay kàddu yu ñagas ak a song Abdoulaye Daouda Diallo ndaxte nee nañu nag léegi daal dootuñu bàyyi kenn muy xas ak a sosal Abdoulaye Daouda Diallo vox populi ne ginnaaw candidature Mahammed Boun Abdallah Dionne Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba ginnaaw nag kulis yi gaay ngay manœuvrer léegi nag bëccëgu nar kamb laa lay wax nii ñu bàkku jëm ci lamb ja sunu lamb yëgle kaay bi ne jàkkaarloo rëg-rëg ak Bombardier taxaw na te ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru décembre gi daal lañ koy bëree yëgle kaay bi ne ni ki tey ji ci alxames gi la ñuy xaal ni rëg-rëg te seen face à face boo sàggane ca Gambie lañ koy amalee ay xew-xew jamono xewee ci réew mi te bu la gën a doy waar daal nga ne ma bii la bés bi la journée ca Tambacounda ca dëkk bu ñu naan Sabaxe benn waay moo fa jël jaasi jam ko papa mu dee ay waay lii tamit mbaa jàmm la ñu ne déet na waay libération ne ca Louga benn ndaw bu am fukki at ak juróom moo fàqee ca daara ja nijaay ja ne da ko delloo ca daara ja mu jël paaka jam ko mu dee lii laas ne keneen ne ngi ñu jam ko mu dee tamit yaa ngi xewee ca Yëmbal Nord ndax benn dawalkatu saret moo fa rey beneen naataangoom dawalkatu saret ca Yëmbal Nord mais da ngay seet loolu rek